Aïcha, c'est parti. Kon nag taal leen seen téléphone portable Pape Diouf kenn xamul fan lay génnee ngeen immortaliser parce que mën nga am exclusivité bi télévision bi mën na ko bañ a am waaye yow mën nga ko am nga partagé ko ci réseaux sociaux dugal sa snap dugal statut yóbbu Instagram yóbbu fu la neex taal leen seen téléphone portable vos téléphones portables s'il vous plaît vos téléphones portables le téléphone portable yi leer le téléphone portable yi leer le téléphone portable yi leer ñu accueillir suñu doom Pikine Guédiawaye Thiaroye Yeumbeul Saint-Louis Grand Théâtre le 30 mars 2019 partout le retour de la génération attention. est-ce que pare ngeen ñu xool si kaw est-ce que Pape Diouf ci kaw la ñu wala ci suuf fa ngeen bëgg Pape Diouf ñëwee si kaw wala ci suuf kon gaaw leen accueillir leen kooku di Pape Diouf tàccu leen ko.
Moussa Sow